أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه طيبين إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokk yi safoo Jama TV seen mbokk seen wóllëre seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu si waat ci seen Jama TV seen émission xam sa diine ginnaaw bu musuloo seetaan sunu ayu bakkan commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla di julli di sëlmal ci sangum mbindeef fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu borom subhanahu wa taala mi nu may nu fekke di nuyu mbokku jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waay nekk kum ci mën a doon rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak yi nekk ci bitim réew noonu la ni defit kilifa aada yi moom it ñu leen di nuyu ki sunu borom subhanahu wa taala tànn ndeysaan mu nekk ci bopp réew mi muy président Bassirou Jaxaay Fay di ko nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yéene bi mu am ci réew mi sunu borom subhanahu wa taala yal na ko mottalil noonu la ne defit di nuyu ku mel ni DC muy Seydou Buri Ba di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di nuyu mboolem personnel bi nekk Jama TV góor ak jigéen mag ak ndaw comme ci mën a doon rek ñoo ngi la jox wàccuwaay bi la sunu borom subhanahu wa taala jox waaye it kazalika noonu leen bi nuyu sama cameraman muy Souleymane ndeysaan moom it Souleymane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal sunu borom dellusiwaat nañ ci xam sa diine muy am ajuma bu jot fii ci Jama TV nekk fii ci monument l'Obélisque xam sa diine nag yóbbaale na turam muy li ko tax a jóg muy diine rek jamono yi passé ñoo ngi woon ci feebar naka la jaam bi bu ko sunu borom subhanahu wa taala nattoo ba feebar ñëw naka lañ war a mën a nekkee ak moom ak ku koy seeti nan la ko lislaam waxee ak feebar bi bu demee ba nekk feebaru dee naka lañ koy waajalee ci sukuraat ba jébbal ko boroomam ba lan ca war a na wax jeex na tey nag incha allah ñu ñëw ci li ñu wax makaarimul axlaax muy jikko ju rafet ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ni kat bu'istu li utammima makaarimal axlaax mu ni dañu ma yónni ngir leen ma ñëw pour compléter jikko yi te jikko yi doonte bari na waaye ñu ñëw sepp ci jikko bu ñuy wax muñ as sabru ndax sunu boroom subhanahu wa taala nee na inna allaha ma'a sabirin yàlla kat nee na àndut ak ñuy julli de àndul ak ñuy woor de àndul ak ñuy jàng alxuraan ñu ne ko sunu boroom subhanahu wa taala kan nga àndal mu ne maa ngi ànd ak way muñ kat ñi nga xam ne kat lu jamono tar-tar lu mu metti àddina bi nu mu mën a demee rek ñoo ngi muñ ndeysaan tey ci makaarimul axlaax tem biñ ci jël daal muy muñ nag war na ku ne njiit day muñ boroom kër day muñ soxna day muñ kiy liggéey day muñ ñépp a war a muñ tey muñ lañu indi waaye nag avant ñu dugg ci thème bi am ay laaj yoo xam ni jotoon na fee ñëw ñu jéem a ñëw pour tontu laaj yooyu ba pare soo ko dugg ci ndeysaan lan mooy muñ ak naka la ñuy muñee ak yonent bi nan la jàngalee muñ ak sunu mag ñu baax ñett ñoom it est-ce que jot na noo jaar ci muñ mbokk yi laaj bi fi jëkk a ñëw mu yaa Adja Fatou bintu Rasoul di Baye Fallou Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di la présidente
bu sopp nabi bu Ouest Foire dafay laaj ni naka la ni fóote yére ci lislaam mu ni ndax li ko jaaxal dafa gis léegi nit ñi ñoo ngi fóot ci machine yi wala léeg-léeg nga jox sa fóotaankat rek mu jël fóot ndax yére boobu amoon sobe bu nu ko jëlee fóot ko boole ko saabu bi sinon eau de javel bi sinon omo bi wala madaar bi ndax yére boobu mën naa julli wala mënul julli moom la yaa Adja Fatou bint Rasoul Baye Fallou Seydina Muhammad doon laaj. yaa Adja Fatou bint Rasoul sa laaj nga laaj ni naka la ni fóote yére ci lislaam lislaam bàyyiwul dara ndax sax yàgg nga dégg ni anna saafatu minal iman set de mi ngi bokk ci gëm yàlla te inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyib sunu boroom ku teey la ku baax la ku set la du jël lu dul ni lu baax rekk lay jël kon lu baaxul sunu boroom du ko jël. yére nag naka la ñuy fóote ci lislaam moom bàyyiwul dara parce que lislaam programme na lépp lislaam bàyyiwu la ci na ngay jëflante ak sa moroom lislaam bàyyiwu la ci ni ngay lekke lislaam bàyyiwu la ci naka ngay sole yére lislaam bàyyiwu la ci dara ba ci faju sax parce que lislaam diina yërmande la lislaam dafa ñëw pour dimbali nit ci côté bu nekk moo tax daray lislaam mettiwul daray lislaam it jafewul lislaam dafa ñëw rek pour defar pour nit ki am liberté pour lan sécurité am pour lan nit ki dund bu neex bu am solo bu am jàmm ak salaam ndax baat bi sax loolu yóbbaale muy lislaam. yaa Adja Fatou bintu Rasoul bu fekkee ñëw nañ ci sa tontu ci sa laaj nga wax ni naka la ni fóote yére bu am sobe ci lislaam lislaam nee na yow mi yor yére yuy tilim danga koy fóotlu nee na ku lay fóotal moo xam doom la moo xam danga koy fay nee na nan jëkk a def xay baatu olof la mag ñi ñoo ko xam mooy yére boo dikkee da ngay wut ndox mu set ndox moo xam ni couleur ba sensé wul amul odeur amul góob loolu mooy almaa u tahuur nee na ndox boobu ngay jëkk a jël yére bi dugal ko ci biir bës ko ba pare daal di koy weñ soo paree nag nga soog koo fóotu saabu wala fóotu madaar sinon fóotu eau de javel loolu mooy xay moo tax fóotkat bala muy fóot yére yi ak saabu daf koy xay mais bu yére yi baree lislaam may na la nga jël yére yépp dugalandoo ko ci biir paan bi ngay xayee bi nga xam ni loo naturel la muy ndox la boo xam ni ndox bu set la nga jël yére yi dugal ci biir daal di bësandoo yépp génne yére yi bu ko fee lépp lu nekkan ci sobe géddeñ na nga soog a jël yére yi nag commencé di ko fóot nag ak saabu ak omo mais danga ko jëkk dugal fële ba pare waaye am na lu lislaam dul nangu lislaam du nangu nga yor benn paan jël yére dugal ci biir xay daal di jëlaat benn yére dugalaat ci biir xay jëlaat benn yére dugal ci biir pourquoi parce que yére bi nga jëkk a dugal bi nga ko dugalee ci biir bàyyi na ci sobe si te ndox boobu léegi am na sobe mënatul a dindi sobe moo tax lislaam ci yërmandeem ak dimbali la mu ne bu fekkente ni yére yi bari na ba mënoo koo bennaatu yére yëpp mën nga koo dajale dugalandoo ko ci biir génneendoo ko waaye amoo droit jël benn yére dugal ci biir raxas ko ba mu set génne ko jëlaat benn yére dugal ci biir lan moo waral lool parce que yére bi nga jëkk a dugal bàyyi na sobe ci biir kon yaa Adja Fatou bintu Rasulullah bu la tontoo fóotkat bi bala muy fóot day xay yére yi ba pare soog koo fóot mais yére yi boo ko xëyul def ko direct ci ndoxu saabu beeg omo bi
fekk sobe nga ca woon yére ba boo ci jullee sa julli du dem. moo tax ñiy fóotlu dañoo war a def très attention ci ki ni fóotlu mais jël yére jox fóotkat bi rek xooloo ko ba xam xay na ko wala déet sinon yow la na nga ko taxawal gis mu xay ko wala nga digal ko mu def ko nga soog a dem waaye jël yére rek jox ko mu fóot julli jot mu paase gome nga jël sol julli soo jullee du dem. lu tax du dem parce que yére bu am sobe kenn du ko julli waale parce que dafa bokk ci sarti julli mooy nit ki laab. ko yaa Ajaa Fatou bintu Rasul loolu mooy laajam. ñaareelu laaj bi ci topp yaa Ajaa Aminata Ñas Ouest Foire moom nee na daal bu nu toogee ci jumaa bi su àjjuma di julli ba imaam génn di xutba nee na dafay am ñu tardé ñoo xam ne bu ndikkee dañuy naafila te mu ni dafa déggal ñu ni xutba googu imaam di xutba ci julli gi la bokk ku nekk da nga ko war a déglu te kon kii naafila moom dégluwul xutba gi muy laaj ndax kii naafila war naa naafila wala déet loolu la yaa Ajaa Fatou bint moom la yaa Ajaa Aminata Ñas di laaj. yaa Ajaa Aminata Ñas jumaa farata la ci bépp jullit bu góor te am wér di gor te def li ni wax muqiim muy sax muy nekk fi nga sax fi nga nekk. jumaa nag di feet bu rëy ci jullit yi moom jumaa ñàkk a dem jumaa ci ngànt di musiba bu mu rëy di bàkkaarit sunu borom subhaanahu wa taala digge ci jumaa lu bari mu ne bu nu noddee lépp lu ngeen jàppan zawal ba daal la ngeen ko bàyyi te dem wuy ji jumaa ba tax na sax muy nome di noter kenn ku nekk heure ba nga ñëw mu ne ki ñëw midi kat am na temps ki ñëw 13h am na temps ki bàyyi ba 13h30 mu ñëw am na temps ba ki ñëw 14h mu ni bu bisu àjjuma ñëwee rek am na malaaka yoo xam ñu ngi yor bic ak fooy taxaw ci buntu jàkka ji ku ñëw pour julli si jumaa rek mu bind sa tur waaye nee na bu demee ba imaam dugg si nag nee na malaaka mi day daal di lem fooy boobu mu yor dutul bindati tur nga jàngat ci foofu ngëneel bu rëy kon dèjà yu mi nga xam ne dangaa tardé ba imaam génn nga ñëw am nga jumaa waaye fay ga ca nekk ca la ca yàlla diggewoon ku teel a ñëw fay googu da nga koy ñàkk ñi teel a ñëw 13h bu leen sunu boroom subhanahu wa taala noté kat 100 points na nga xam ne yow 60 points ngay am wala 55 points kon loolu rek jar na teel a ñëw balaa imaam di génn. ñu ñëw nag ci laaj bi ndax bu imaam génnee bay xutba ndax war nañ faa naafila wala waruñu faa naafila. ci ngiru imaamu Malik moom ñetti heure dañu sib ku fa naafila lu nu sib ak lu xaraam bokkul parce que aqsaamul xukmu sariya xamsa ponk yi attey lislaam yi juróom la muy benn am na lu ñuy wax alxaraam loolu lu ñu interdit la amoo droit laal ko am na lu ñuy wax al mubaax mooy lu dagan lu baax loo xam baax na pour nga def ko am na loo xam al makruh dañ ko sib moo xam daal nga bañ koo def mooy li gën dégg nga mais ci ngiru imaamu Malik moom dafa sib ci ñetti heure yi ku ci naafila benn
nee na bu nu jullee suba ba keroog jant bi di yëkkatiku tant que jant bi fenk génnul mu ne dañoo sib ku ci naafila. moo tax yow mi biddanti ci suba soo yeewoo sa suba rek ngay julli bu demee ba ay 9h nag fekk jant bi génn nga soog a naafila mu ne heure boobu daal dañoo sib ku ci naafila ci ngir imam Malik laa lay wax nag. ñaareelu heure bi nga xam ni sim nañ ko ci naafila mu ni diggante takkusaan ak timis foofu jant bi di soo sim nañ ko ci naafila. ñetteelu heure bi nga xam ne ci ngiru imam Malik sim nañ ko ci naafila mu ni bisu ajuma bu jullit yépp nekkee ci biir jumaa ji ba imaam génn ba toog ci kaw minbar bi mu ni foofu sim nañ ko ci naafila. looloo tax ba ñi nga xam ne dañuy àttewu ci ngiru imam Malik ñoom bu nu tardé ba imaam génn di xutba ñoom bu nu ñëwee du nu naafila. mais nag ñu ni naafila yooyu am na lu koy remplacer mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. am na ñu ni naafila googu nga nara na naafila di déranger jullit yi toog nee na takbiraat yooyu moo koy remplacer. kon ci ngir imam Malik moom danoo tere bu imam bi danoo sib bu imam génnee ba toog ci minbar bi di xutba ku ci naafila ci ngir imam Malik. waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi naafila ñoom ñu ni loolu du naafila ndigalu yonent bi la ñu ni tahiyatul masjid la parce que sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ci xadis xala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isa daxala ahadukumul masjid falyarka rak'atayn qabla an yajlis. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni bépp jullit boo xam ne dugg nga ci jàkka mu ni bala ngaa toog na nga def ñaari rakka soog a toog. léegi nag ñiy naafile foofu jaaxal gim la jaaxal ñoom xadis boobu ñu jàng moo tax ñuy def ndax dañu loolu yonent bi moo ko digle ñu ni obligatoire la ñi koy def. beneen di ñaareel bi ñuy sukkandiku xadisu Sulayk te boobu ñaari déggin la ndax boobu dañu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci jumaa ji nekk ci kaw minbar bi di xutba Sulayku tardé ba ñëw toog dégg nga ci xadis Sulayk bi mu ne ko xum fa salli rak'atayn mu ne ko jógal julli ñaari rakka xafifatayni it oyof na moo tax julli ñaari rakka toog. ñu ne nag lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci xutba gi ba pare dafa dagg xutba gi ni ko jógal julli ñaari rakka kooku am ñaari déggin. ci ngiru imaamu Malik ñoom déggin bi nu am dañu wax ni jugal gim ko ni jugal taxaw julli ñaari rakka ñu ne booba comme moom kat kooku yalkawaan kat la wan boo xam ni bisu àjjuma dañ ko daan indil ay zakat ak i sarax ak i ndimbal alu dégguma la dëkkit mu ni moom comme que ci bisu àjjuma kat ci leen ko daan indil sarax yi ak daan ko dimbali mu tardé ba ñu ko daan indi gisuñu ko ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a joxe information pour wane ni ñëw na waaye dafa tardé nee na moo tax mu ni ko jógal julli. am na ñoo xam déggin boobu la ñu gis dégg nga ci biir Malikiya ba tey ñu ni déedéet jógal julli gi loolu façon sanction la parce que tant que jullit nga tardé ba imaam bokk jug di xutba mu ne ko façon sanction la ko doon def la boo xam
ñépp toog ci biir jumaa ji seulement nga jug taxaw di julli mu ni loolu def googu mu ko doon defloo saaru sanction la boo xam punition la boo xam ni ngir bu ëllëgee mu bañ a tee tardé ñoom ngir imaam Maalik ñoom noonu lañ ko déggee mais ñi ci des nag di naafila ñoom déggewuñu ko noonu ñoom dañu wax ni ndigal la lu yonent bi joxe kon képp ku dugg ci jumaa rek da ngaa war a naafila ñaari rakka avant ngay toog muy tahiyatul masjid boobu kon bu ko defee ñaari déggin yooyu moo am léegi jullit bi nag mooy xool ñaari bu ko ci convert mu topp ko mais benn bu nekk kenn ku nekk fa nga taxaw am nga raison kenn ku nekk ndax Maliki yi ñoom li nu gis ni heure boobu dañoo sib ku ci naafila ñu ne budul dara xutba googu imaam di xutba sax ci jumaa ji la bokk ndax jumaa bu amul xutba jumaa gi du wér ñu ni nag toog diglu xutba gi farata la moo tax ba ñoom du nangoo def naafila Maliki yi ñoom dañ ni toog diglu xutba gi farata la ndax xutba ci jumaa ji la bokk ñi ci des nag it liy tax ñuy naafila ñu ni ñoom dañ wax ni ndigal la lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle dégg nga bu ko defee loolu la kon yaa ajaa Aminata Ñas sa laaj daal mooy ñiy julli bu imaam toogee ci xutba gi moo la jaaxal loolu nag ñaari déggin la bu dee ngir imaam Malik dañu ko sib ñu ni jamono yi imaam tooge ci xutba gi di minbar bi di xutba gi farata la diglu ko ndax xutba gi ci jumaa ji la kon boo dikkee da ngaa war a toog diglu xutba gi moo tax jamono yooyu imaamu Malik moom ñiy àttewu ci moom ñu ne dañoo sib ku fa naafila loolu moo tax ñoom buñ dugg seekat du naafila dañuy daal di toog ñiy naafilaat fi ñu ko teg mooy dañu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni bépp jullit bu dugg ci jàkka wala ci jumaa bala ngaa toog na nga julli ñaar rakka ñoom loolu moo leen tax di naafila ñu ni nag te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax loolu citewul benn heure dafa wax rek isa daxala ahadukum fil masjid waxul ni heure bi wala heure bi rek ku dugg ci jàkka rek na nga def tahiyatul masjid loolu la yonent bi jàngale ñoom loolu moo tax ñu koy def ñaar yëpp wér na nag mais ki àttewa ci ngiru imam Malik moom du naafila bu dugg see moom tasbihaat yooyu lay def subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar kon yaa ajaa Fatou Bintou yaa ajaa Aminata Ñas kii ñetti heure yooyu la ñu sib ci ngiru imaamu Malik mais bu dee ñi attewul ci Malik moom sibunu ko mais ngiru imam Malik moom dañ koo sib muy après julli suba dañoo sib ku naafila bu imaam toogee ci minbar bi su ajuma dañoo sib ku ci naafila diggante takkusaan ak timis dañoo sib ku ci naafila ñetti heure yooyu moom dañ koo sib ci ngiru imam Malik ngiru imam Malik moom ñetti heure yooyu dañ koo sib ku ci naafila mais ñi atte woowul Malik na ñoom jamono yooyu ñoom heure bu ñu duggee ci jàkka wala ñu dugg ci jumaa ñoom dañuy naafila lay tax ñu koy def nag nee naa la hadis bi lañ ko teg rek isaa daxala ahadukum fil masjid falyarka rak'atayn qabla an yajlis ñoom foofu lañ ko teg moo tax ñuy def fekkee ci Maliki ya ngay attewu nag doo naafila mais bu fekkente ni attewoo ci nag di nga naafila waaleykum salaam wa rahmatullah ki ci topp yaa ajaa Jaynaba la saw dëkk Ouest Foire moom it muy laaj mu ni après juma est-ce que nit ki am na droit naafila suñ jullee juma ba sëlmal ndax nit jullit bi am na droit naafila wala déet waaw yaa ajaa Jaynaba saw ca Ouest Foire ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di am kontaan ak mbégte di rafetlu sa laaj nga ne ndax après juma nit ki am na droit naafila waaw nit ki am na droit naafila après juma léegi nag fan lay naafila ak naka lay naafila ñun bu dee fii ci sunu jumaa yi miinunu ñu julli jumaa ba pare nit ki naafila mais hadis dikk na ci yonent bi julli na jumaa ba pare mu naafila 4 raka am hadis bu dikk ni 6 raka la kon après jumaa
ku sëlmal sa jumaa ba def sa baqiyatu saalihaat it am nga droit naafila ci jumaa ji. bu dee ñun li nu miin nag ñun miin xam nga miin bokkut ak diine ñun bu dee li nu miin mooy dem ba ca kër ga soog a naafila ndax masalan mi ngi mel ni miinunu ñun fii jigéen juy rendi te pourtant jigéen dagan na mu rendi mais dañ ko miinul ci suñu bët waaye jigéen dagan na mu rendi bu sart ya dajee waaye après juma nit ki mën na naafila 2 raka ba ci 4 raka ba ci 6 raka moo xam daf ko defee ci biir jumaa ji wala moo xam daf ko defee këram. miinu nu ko fii nag ngir lan suñ jumaa yi fii ni mu feesee ko bari nit bu imaam sëlmale ba ñaan ba pare rek espace boo taxaw mën a naafila sax du la yomb moo tax ba miinu nu ko ñu ëpp dañuy dem ba seen kër soog a naafila waaye teewul naafila defe ko ci jumaa jet araamul kenn terewu ko dara nekku ci. kon bu après jumaa yaa ajaa jay na ba saw nit ki mën na naafila bu amee fu mu ko mën a defee ci biir jumaa ji wala ci bunt bi wala biir këram am na droit naafila 2 rakka ba ci 4 rakka ba ci juróom-benn rakka même ci def rek dagan na ci moom. ki ci topp mu yaa ajaa Aysatu Jàlloo muy laaj masa ci dàllu seng yooyu nga xam ni solees nan ko moom lay laaj naan nan la ko lislaam indi ak mudda muy diir bi kañ la war a doon ak est-ce que am na droit masa ci ñuy sol suset li ñuy wax kawas loolu la yaay ajaa Aysatu Jàllo di laaj. yaay ajaa Aysatu Jàllo li ñuy wax seng muy dàllu der la saaru kawas la mais der lañ koy defaree der bu laab na muy bu nu wulli yaakaar naa seng la tudd suma juumul dinañ ci masa lislaam nangu na ko mais à condition bu sart ya dajee bu dee ci ngiru imam Malik moom nee na sang il faut mu nekk der kon ñoom du nangu nga masa ci leneen lu bokkut ak seng ca sart ya ñaareelu sart bi dafay laab mooy jamono yi ngay sol seng bi ci sa tànk boobu yaa ngeekum jàpp bu dee ki tukki diirum 3 fan la 3 bëccëg 3 guddi bu dee ki tukkiwul 1 guddi 1 bëccëg te booy masaat ci kaw rek ngay masaa jërul masaa ci suuf ci la Ali ibn Abi Talib waxi ni diine bu doon xalaat rek kon kuy masaa ci suuf la ñuy masaa waaye gis nga booy masaa sang ci kaw ngay masaa ci suufu talon bi doo ci masaa pourtant suufu talon bi mooy dox ci suuf mu la ne kon diine du ay xalaat ay texte la yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo jàngale ni nii moo ko diglee yonent bi jàngale ni nii lañ koy defee kon masaa ci seng lislaam nangul na ko indi na ko bu condition yi dajee mooy nee naa la léegi day doon loolu laab te jamono yi nga koy solit da ngay laab bu fekk yaa ngi ci njàpp nee na kon boo demee ba bëgg a jàppaat mën ngaa masaa ci kaw seng bi bu dee yow mi tukki 3 fan bu dee ki tukkiwul 1 bëccëg 1 guddi naka lañ koy defee ci kaw lay doon kon masaa ci sang dagan na lii muskila bi indi wuute nag ndax nit ki am na droit masaa ci kawas foofu bu dee ngiru imam Malik moom nanguwu ko ngir lan parce que nee na sang il faut mu nekk der te kawas nekkul der tissu la ci ngiru imam Malik ñi àtteewoo moom nanguwunu ko masaa ci kawas donte ni nag am na moom ñu ko nangu am na ay ngir yu ko nangu ak ay boroomi xam-xam yu koy def yuy masaa ci kawas mais ngiru imam Malik moom nanguwul koy masaa ci kawas mbokk yi bu ko defee loolu moo fi ñëwoon ci ay laaj
lu jub ci sunu boroom la, lu dul noonu matadi doomu aadama la. Insha allah ñu ngi leen jox kon dig daje ci baneen tontu bataaxal. ñu ñëw nag ci sunu temu tey muy makaarimul axlaax. makaarimul axlaax muy jikko ju rafet, ndax yonent bi danikat bu'istu dan ma yónni li ngir utammima ma complété ma mottali makaarimul axlaax jikko yu rafet yi. ñu laaj ko kan moo gën, ndax boroom xaalis la, ndax boroom askan la, ndax boroom yére bu rafet la. mu ni inna ahsanukum inna min xiyaarikum, kin tànn ci yéen, ki gën a baax ci yéen, ki sunu boroom subhanahu wa taala validé ak mbaaxam, ahsanukum axlaaqan, mooy ki gën a rafet la jikko, mooy ki gën a rafet la jikko. moom sallallahu alayhi wa sallam mu dellu siwaat di jàngale ci jikko yooyu nag ñu jëleen ci muñ. te muñ ki ko mën a am mooy ki am sago, mais nit ki boo amul sago du mën a muñ. mu ni de ki nu def jàmbaar du jàmbaar, laysa sadidu bi suratin, jàmbaar doonul koo xam ne dafa ñàkk sago di defante, ku ko tooñ mu duma ko, ku mu jàpp daaneel ci suuf dox di reyaate. ñu ne ko sallallahu alayhi wa sallam kan mooy jàmbaar, mu ne innama sadidu, dëgg-dëgg jàmbaar daal vrai, man yamliku nafsuhu indal ghadabi, mooy ki nga xam ne no situation mën a demee rek mu mën a am maîtrise, mën a gérer boppam. nee na lu mu mer lu nu ko tooñ mu am maîtrise, mën a gérer boppam. loolu mooy nit ku nite, mooy nit ku am maîtrise. nit ku am maîtrise. waaye nit koo xam ni foo ko fekk li muy bàkkoo, li muy góorgóorloo mooy duma naa ko, bay ko man, kooku loolu bokkul ci makaarimul axlaaq. ma joxe ci benn anecdote. sallallahu alayhi wa sallam mi sunu borom subhanahu wa taala yónni ci ñoon, mu ñëw pour jàngal nu. jëf nañ ko jëf ju ne mais dafa ànd ak muñ. tëdd na ci suufu garab di nelaw, ndax dama la bëgg wax ni jàmbaar dëgg mooy koo xam ne bu la jekkoo du la jekkali, waaye koo xam ne koo jekku jekkali ko, kooku du jàmbaar, njullitam des na. ndax kiy jàmbaar dëgg mooy ki la tooñ nga am doole joo fayoo te mën a fayu ba pare nga baal ko, kooku mooy sànq. fayu dagan na de, fa in aqibtum fa aqibu bi misli ma aqibtum, alxuraan la. fayu dagan na, waaye li gën boo bëggee nekk sang mooy di baale, di jéggale, di jëllale. te jullit 100% mooy sa moroomu jullit tooñ la, nit ñépp xam ni moo la tooñ, te ñéppit xam ni mën ngaa fayu, nga baal ko te yàlla tax. même kooku la tooñ xam na ni yow yaa ko gën, mais boo fayoo rek léegi gënoo ko, yaa ngi moom yéen égalité. mbon gu nekkan ci moom ba mu tax mu tooñ la rek mbon googu mi ngi ci yow.
ma la ci jox benn anecdote ci ki ma koy jël exemple sax masalan comme maam Abdou Aziz Sy Dabakh maa nangoo ci làmmañu doomam sëñ Mbay Abdou mu ni toog nan moom maam Abdou benn nit di dal ci kawam di génne ci làmmañ wi loo xam ne kenn mënu ca jaaraat lu ne mu wax ko maam Abdou ci lu ñaaw nee na ba même moom sëñ Mbay moomu di doom ci maam Abdou mu bëgg a jóg maam Abdou ni ko loo bëgg a jóg lu xew mu bëgg a jóg dal ci kaw waaj maam Abdou teel loxoom ni ko Mbay sëñ Mbay Abdou est-ce que juumuma mu ne ko ci lan mu ne ko daara ji ma la jox nga jiite nit ñi est-ce que mate nga ko est-ce que war naa la ko jox comme que yow amagoo maîtrise boo mën a gérer doomi jàmbur yi ma la jox nga leen di jàngal est-ce que war naa la ko jox ko maam sëñ Mbay daal di dal waa ji wax lu ne ba pare daal di fël porte ba dem këram nee na maam ab sëñ Mbay nettali de nee na góor gi bi mu demee ba pare góor gi daal di woo chauffeur bi nee na mu taal oto ba ci buntu magasin bi mu génne ceeb génne diwlin génne suukar génne lu ne dugal ci maalu oto bi te nee na jamono yooyu maam Abdou gis bi leerul mu ni chauffeur bi Pap Taal taalal ñu dem ni sëñ Mbay dugal sëñ Mbay dugg ñu ànd te nee na booba sëñ Mbay xamul sax fan la góor gi jëm chauffeur bi xamul fan la góor gi jëm muy maam Abdou nee na mun naa ko defal gauche defal droite defal gauche defal droite ba àgg ci buntu këru waaj mu ne ko droiteel sëñ Mbay nettali nee na maam Abdou ni ma waaw sëñ Mbay est-ce que yow bu ma la noon fii laa jëm si di nga ñëw nee na sëñ Mbay di ko xool nee na bi mu wàccee mu ni sëñ Mbay ubbil maalu oto bi jël yatam moom maam Abdou di sukkuutu ba agsi ci waa ji ci pelyaanam fi mu toog mu nuyu ko waa ji nanguwu ko fay mu di ko neexal di ko nuyu ne ko bu fekkante ne dama laa tooñ ci yëguma ko baal ma àq maa la tooñ baal ma waa ji daal di xàqtaay nag soog koo jël loxo baal ko ne ko baal naa la maam Abdou ni sëñ Mbay saaku ceeb bi ci maal bi yëkkati ko indi ñu roñ teraanga yooyu yëpp mu jox ko waa ji ne ko baal nga ma mu ne ko baal naa la mu ne ko ñaanal ma waa ji daal di tàllal loxo ni day ñaanal maam Abdou Aziz Sy Dabakh pour wax la ni la rek boo bëggee nekk sang te wóor na wóor yàlla ni maam Abdou Aziz tooñu ko mais ci baaxam ndax il faut nga nekk sang loolu mooy dox mooy tax nit ki nekk sang xoolal maam Abdou moo ne ko baal ma te tooñu ko waaja ca rëy ga ca fitwa mu ni baal na ko ba pare nag ni day ñaanal maam Abdou sëñ Mbay ni bi ni ñëw ndeysaan maam Abdou aaya bu daanu rek idfa billati mu di ko lii di ko répété aaya bi pour wan la ni nit day am maîtrise nit day mën a baale nit day ni mën a muñ waaye nit du ku la tooñ nga dóor ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ni la ni benn bis mus na tëdd ci suufu garab di nelaw benn yahud fekk ko fa yore benn jaasi te lenn rekk la bëggande
teqale baatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bi sallallahu alayhi wa sallam ne xifeet si gi xool ko mu yëkkati jaas ji ci kaw ni ko tey kan moo mën a dox sama digganteeg ma jël sa bakkan. mi ni ko yàlla mii sama borom di sa borom de moo mën a teedoo mën a dog sama bakkan. mais xoolal ngëm yàlla googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, waa ji dafa tiit ba jaas jim yoroon dafa wadd. bi mu waddee yonent bi daal di koy jël jaas ji jëkk ko ci, mais bi mu ko ci jëkkee li gën a doy waar même moom sallallahu alayhi wa sallam daf ko laaj it ni ko yow kan moo tee ma dox sa digg ma teqale sa bopp ak sa baat. mu ni ko kenn, mu ni ko baal naa la ci xol bu seddu gi. waaye adak dog boobu li wax ñu ko indi mooy nit day baale, ku jekku bul jekklee, bul jekkali da ngay jekkal. yonent bi nee na boo jekkoo sa moroomu jullit, jekk ko man ko rey, jekk ko man ko duma, jekk ko ci gañe ko, nee na bul ko jekkali waay, nee na jekkal ko ba mu gën a rafet. wax bu yéeme la. mbokk mi boo jekkootee sa mbokk jullit bul ko jekkali, jekkal ko ba mu gën a rafet. sallallahu alayhi wa sallam defaat baneen, xoolal ni nu ko génnee Màkka ni mu mettee. mu dem Médine ba tourné di ñëw, at yam fa def ba war a duggat Màkka ak la mu àndal ci mbooloo, ba waa Màkka bi nu ko séenee ñu tiit, ñu daw dem fu ne. bi nu taxawee ñoom ñëpp di lox commencé di ko laaj, mais lan la leen wax, lan ngeen yaakaar ni moom laa fi wut si tey ak loolu laay def. ñoom Abu Sufyaan ñu ni ko en tout cas daal yow ku baax nga, doomi mbokk mu baax nga, borom teraanga. mais sallallahu alayhi wa sallam bi mu jëlee xam nga lu mu wax, mu ni baal naa ñëpp, toppuma kenn dara. mooy boo jekkoo da ngay jekkal waaye bul jekkali. te boobu jekku na waa Màkka pour fayu, waaye mu ni baal na ñëpp. mbokk mi loolu moo di jullit. jullit day baale, jullit day am yërmande. baneen bi ci des, ku dul baale kenn du la baal. man laa yarxamu naasa laa yarxamullaaha, wala kat irxamu man fil ardi yarxamukum man fi samaa'i. yërëm leen mbindee fi nekk ci kaw suuf, ki nekk asamaan yërëm leen. taalibe bi sëriñu daara bi daf ko yor di ko jàngal, def ci moom xam-xam bu bari, waaye donga bi moom taalibe bi mu jàngat ci sëriñ bi di ko natt saa su ne di ko xool, gis ni sëriñ bi du baale mukk. ku mu defanteel rek duma la, ku ko tooñ rek du la baal, daf lay duma. mu natt ko, ku fa ñëw ngeen daje nga tooñ ko du la baal, daf lay duma. taalibe bi natt loolu, jël ko ci note ko, xool daal ni du baale. mu woo benn xaritam ni ko maag sëriñ bi de xamu kuy jiitu, mais su ma ko jiitoo jëkk koo faatu bu ma jullee. moroom mu dong bi ni ko ëpp naa def, yow kii di sëriñ jàngal la alxuraan, def ci yow lu ne, lu tax nga wax loolu? mu ni su ma ko jiitoo daal bu ma jullee. ni ko li tax ma wax la ko nag mooy lenn la, parce que moom baa ko xamee ba léegi musuma ko gis mu baale. ku ko tooñ mu duma la, te ku dul baale kenn du la baal. te nit ki bu génnee àddina
dañuy ñaan yàlla pour mu baal ko te yow mi dul baale boo ñaanee yàlla du la jox. loolu moo tax ni ko daal bis bu fekkente ni maa ko jëkka dee moom bu ma jullee. sunu borom ñëw ak nattoom yàggul dara taalibe bi feebar sunu borom dogal mu génn àddina waaye bi mu génnee àddina sëriñ bi daal di ñu waaj yóbbu ci salle de mort bi sang mu wax ñu koy sang ñoo ñu dem sang ban teg ci buntu jàkka ji war a jullee mu dem ci kanam taxaw taalibe bi ñëw ni ko ndinkaane kat moom boo ko jottaliwul ëllëg di nga ko lay ak boromam daal di xëcc sëriñ bi ba fay ni ko daf ma yóbbante woon bi newoon na daal xamul moo lay jiitu wala du la jiitu mais newoon na daal bu la jiitoo buñ koy jullee mu ne yow bul ko jiite. sëñ bi daal di tiit dënn bi rëcc mu ne ko loolu la wax te sëñ bi comme que am na ragal yàllaat moo di arrière ne ko mais est-ce que wax na la li tax mun la bu ma ko jullee mu ne ko waaw. sëriñ bi daal di wax keneen ni ko demal ci kanam jiitu ko keneen dem jiitu ko ban denc néew bi ba pare mu ne ko lan moo tax mu la noonu moom ma jàngal ko alxuraan def ci moom lu ne jàngal ko xam-xam jàngal ko àddina lan moo tax mu ne bu ma ko jiite mu ne ko nee na bam la xamee ba léegi musul gis nga baale ku la tooñ nga juum ko koo jekku jekkali ko te nee na ñaanu néew kat dañuy ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu baal néew bi te nee na ku dul baale kenn du la baal moo tax mu xam ne même boo ñaanee yàlla du ko def moo tax mu bëgg keneen jiite ko. sëriñ bi daal di xaatu yuuxu fa la jóge commencé di baale mbokk mi baale lu am solo la baale lu am solo la nit du ni loo man rek def ko baale nag ki ko mën dëgg-dëgg mooy ki mën a muñ ku mënul muñ doo mën a baale te loo bëgg am dee ko leble nit ñi boo leen dul baal doo leen yërëm yàlla du la baal yàlla du la yërëm ba tax na bokk na ci makaarimul axlaax doon nit ku mën a muñ doon nit ku mën a baale nit ku yërëm ñi la yàlla booleel rawatina di yërëm mbindeefi yàlla yi dama jëlale ci nit ñi ba ci rab yi sax nga leen di yërëm ku bëgg yàlla baal la del baale ku bëgg yàlla muñal la del muñale ku bëgg yàlla dimbali la del dimbale mbokk yi loolu leen aman ci waxtu suñu leçon jeexul mais leen aman ci waxtu moo jeex bu nu sunu borom subhanahu wa taala delloosee ci beneen jamono ñu continuer waat ci beneen thème incha allahu ñoo ngi leen di nuyu waat di leen ziyaara waat bu baax a baax di leen masawu coono di nuyu Sayda Sukkay di soxna ci Ibrahima Diom di yaay ci Cheikh Tidiane Diom Sayda Sukkay ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay waaye noonu la ñuy def it di dem ba Suisse di nuyu Mariama Menté di sunu jigéen di sunu xarit di yaay ci Ibrahima di yaay ci aussitôt Zeynab Sayda ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay di nuyu xalifa maam góoraat nag di papa Ibra ndeysaan dëkk ngaay nekk ngaay te dëkk mbarak lu xullee ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yan na ko yàlla defal ndeysaan mi nga ànd ak i doomam ànd ak i sëtam ànd ak ay rakkam yu góor ànd ak ay magam yu jigéen di wàccel maam góoram mbaay ndeysaan kaamiru alquran fële ndeysaan di ci yéene walla mbooleem ku maam góor a jaboote yan na ko yàlla nagu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais noonu la ñuy defit ba tey di nuyu ku mel ni sunu xaritu bopp sunu wëllëre bopp kenn ci ñun muy Assane Jaxate di ko am diine di ku bëgg lislaam ku bëgg alxuraan ku yëwan ku dal ku yaru ku dal ku am sutura ku man teraanga aussitôt di ku jaboot te man jaboote ay jëfinam ak ay solinam yëpp dafa jullite ndeysaan fan yee paase rek laa yendu këram ñuy añ ndeysaan
ci añ bi rek nga xam ni kii jullit la mu def jëfi jullit def jëfi gor def jëfi jaboot ndeysaan ci benn dimanche cheikh bi muy sëñ Assane ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaara mais noonu la defit di nuyu sama jarbaat sama doom Mouhamad Thior di doom ci ndey titi ñoo ngi koy nuyu moom it di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu def ko mag tey mag mu am ñam nag mbokk yi di wax ni in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah